nek lan centre de formation buñ wara ubbi muy école football comme niñ ko gëna xamé donc pour ndaw ñi la mag ñi ñokoy téyé war ko encadrer defal nañ lepp nak ba paré mini sur place légui la mo dess dox jëm ci appliquer ñu am fulla am fayda am jom nango liggéey ñoko taxawal tek ko tamit ci yoon bepp charte bo xamné ni école football yallo nako am wut nañ ko ba mini sur place waxtaan nañu ak ci fay dëkk ba ak ndaw yi dëkk ba ak ñoom ñepp waxtaan nañ ak ñoom wax ndaw wax sport ma sha Allah am nañ ay ndaw yo xamné jang nañ yaru nañ nañ ñu ñoo liggéey ta xarañ nañ xam nañ seen bop xam nañ suñ bop tamit lolo tax rek ñu bëgg leen dimbalé ñun wa kurel bi nga xamné ca fofu lañ meññé ci yeen taxawal fa ben centre formation pour former xalé yi ñi ngi soxla nak ay catégorie yu fasantiko amna IV ño xamné mi ngi jugé ci ko am ñaar fukki at jëm ci fukki at ak juroom catégorie bobu dañ ci soxla plus de 40 personnes wala 30 bu fekké tane i 15 ans yi la ñi ngi commencé ci fukki at ak juroom ñew ci fukki at ñoñu la ñoon tam lim bobu ñu ngi soxla lu mat 30 personnes wax football wax équipe tax ñepp xam nañ na xalé bi bu xeyé dem école wala mu dem internat ba jangi mbedd mi da ci am wal ci mom mbedd momu nak ñun ñi nga xamne ñun la yalla na to ñu jitu fa xalé yi nek ci mbedd mi ñom ñu yo bëgg buñ joggé ci seen bërepp jangkay bu ñëw ñu kaptaleen comme mënu ñoo ñaka nek mbedd bu ñëw ci mbedd mi tamit ñu koot ne yar bañ leen doon yar ci daara ja wala ci école ba yar bobu nak kenn mënu ko lu ñun ñi nga xamne ñoo leen jitu ci mbedd mi ndax wala ndjay neena ku la jitu ci nek leen dem mo lay wax fa ngay tok ñu kar leen kaptaleen ba nga xamne def ci ñom xam xam yar ak teggim ak fulu ak discipline ba nga xamne fuñ ne lu mbolo bari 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 ñu xam nañuy waxe xam nañuy nekké xam comportement bi ñu dundé ak nit ñi fuñ nekk tamit ñom kep rek ak yalla ñu xam ban comportement lañ wara am ak li ma wara dugg suma dundé lu ma mëna jural ak fan la ma mëna yobbu donc ku bëgg dara nak da ngay def dara doomu sadio la ñi ñi ngi ci biir réew mi ñi ñi ngi bitim réew ñoo tok xalaat ne kenn du ñew ba sadio defal ñu fa ab école de foot kenn du ko def ñun ñoon doomi sadio ñun ñoo jop defal ko suñu bop lolo waral nak yalla mi nga xamne mo ñu dimbalé ba xel yépp depp ko xamne jot na warna mëna ne man na ne ñu tok ci table teunk lepp soti lepp yemb batay ñu ñew yeen ko yëgal bëgg tamit ku ko yëg nga yëgal ku ko yëgul te ku ko yëg te am doom bo xamne amna ci âge yi ñu ne nga gaaw dem eskiro naxit nak dina am solo ci jangu xale bi dina am solo ci dundam tap dina ko amal jariñ ëlëk suñu champion ëlëk ñokoy defar tay ño leen di tagat sampu leen yar leen jangal leen ëlëk ñu man ño donal dara ëlëk ñu mëna jariñ seen bop d'abord ba paré jariñ dëkk ba doga jariñ facteur de développement la tamit ndax nit ki mënul développer bopam te li nelaw ci mom yewul te sport lol lay def dina fexé ba li nekkon ci yow di nelaw mu yéko lol nak mom tax ñu ñëkkalante ak ndaw ñi bala tambe gëna sank ñu def ci ñom xam xam ak dignité ak fulla ak fayda xam seen bop xam ñoy ñan xam fuñu tek seen ta ta bi ñu waron def ci mbéd mi nga xamne dañuy nekk di foyé ka dugg ci ay tofi do nak ay njaaxum ta bobu nak ta perdu bobu nak mom la centre formation bi wax né da koy jël defal len ko lu len di jariñ ndax ñing fi degg yepp tay ñu len di sañ ci télé yepp ta bobu ñu am ci mbéd yi doon ko def ta pierre di mom lañ len récupérer defal len ci xam xam def ci ñom yar def ci ñom njub ak dignité ko wax football xam yepp di nga wax yi football nit ku yew ko mus mom moko man ku yaru ku am teggin ku am fulla am fayda am dignité sport lool lay def nit lepp lo xamne nit ki da koy soxla ci walu lu bo ñew ci sport du ko fekk ndax wax sport wax yaru wax yew ta nit bu yaro yew adnam sotti na tay ko wax sport wax social kon buñ la yaré ci sport force nga nek nit ku baax nit kuy dimbalé nit ku labir lool nak lañ togg manko né dinañ jema taxawal ben kurel ta taxawal nañ ko paré muy école football bi pour capté ndaw ñi def ci ñom yar ak teggin ak dignité ak fulla ak fayda pour que fepp fuñu dégg nit ñu baax ñi fepp fuñu dégg nit ñu am njariñ ñu amal ko suñu bokk suñu biir dëkk lool dal suñu yitté la na nek nak yitté parents yi tax ki jëm domam yobbu ko école mu dem jangi
ak ki jël domam yobbu ko daara mu dem jangi xamna ne daara ji occupé wul taabi yépp mom tamit ci kër gi dafa wara dem liggéey war def leen légui nak xalé bi taabo muy génn mu nekkat ci yeen loxo dina yok sécurité xalé bi dina tax xalé bi du dugg ci toxi doon du dugg ci njaaxum du def lu mu xamul du wax lu mu xamul dinañ topato njangam dinañ ci tek suñu bëkk dinañ topato nu muy dundé seen biir kër ban heure lay teud ban heure lay yew ndax ni ñi respecté consigne yi ko école ba di jox ak yi ko kër ga jox ak yi ko centre de formation bi di jox yoy yëp dinañ ci veille santé tamit dinañ ci veille bu baaxa baaxa baax lu mu wara lek lu mu wara naan kan la wara jox ci kum wara doon ëlëk nan la wara dundé